jox ko Cheikh jox ko maam Ousmane mu am ci Seydi El Hadji Malick ndajaayam dalal ko alquran am na lu mu ko jàngal ba mu toogee ba mu yàgg maam Amadou mi nga xam ne moom maam Ousmane ñu bokk ndey ak bay te mu di taawu maam Demba Bunna yónnee délégation bu jóge ci siinu Jolof siinu Demba Bunna góor gu suñu maam ju ñu wax Layti Kumba Sekk ca la bokk mooy maam Muhammad si Sekk mi ñu ñëw Jolof ñu ñëw gaaya jël Seydi El Hadji Malick yóbbu ko ndax mu xami mbokkam baayam yooyu la gis ko ak ci bàjjanam waaye Seydi El Hadji Malick baayam gaañu na juddoo maam Ousmane 30 ans rek la am bàyyi Seydi El Hadji Malick gisu ko bi loolu am yi ba mu dellu see yàlla na jaayam taxawu ko pour daal mu jàng toppatoo wàllu xam-xam bu baax li mu dajalee loolu ci fànn yi nga xam ne booba moo siiw ci réew mi ñu di ko jàng mu di droit ak grammaire ak lugal arabiya ak yu bare bari ak alquran bu rafet yooyu yëpp bunt bu nekk góor gi lamb dal ci xam-xam dem na fu ñu wax ndoj sëy jàng na ci moo barama jaxate dem na fu ñuy wax bàccaas jaar na ngiig ci seen ngiig ma yoro faal réew dëkk yu bari daal jaar na fa bi nga xamee ne nag li mu doon wut am na ko ba noppi mu toppatoo it alquran ji alquran mën naa wax ne Seydi El Hadji Malick dem na ci Fuuta fu bari am na dëkk bu ñu wax ci Kiti dem na fa am na dëkk bu ñu wax jaaba lii du be ci wati hoore fonde dem na fa am na dëkk bu ñu wax lugge ñaar la lugge sebbe ak lugge fulbe yooyu ñaari lugge yëpp mi ngi ci wetu Galoya Seydi El Hadji Malick dem na fa di fa jàng alquran ba mu fa jógee dem na dëkk bu ñu wax Caareen di fa jàng ilmu rasm yooyu yëpp ci alquran la góor ga mu fa fekk moo doon Moor Basin Saar ma nga dëkk ca Jolof ñooy waa seedo yooyu waaye góor ga doon bàyyi daaram mi ngi sant Samb asmaali yaay kennu diine singaari yow la nu woolo dundal na diine ci réew mi dañal fi réer asafarlo asmaali yaay kennu diine singaari yow la nu woolo dundal na diine ci réew mi dañal fi réer asafarlo asmaali yaay kennu diine singaari yow la nu woolo li Maodo taalif ci téere xajul ci gaal nan ko seetloo asmaali yaay kennu diine singaari yow la nu woolo bi nga xamee ne nag yooyu yëpp sotti na mu war a wut nag foo xam ne fii dara fa mën toog di jàngale ak di fa bay di daan dooleem ak tuur ñaqam ndax am lu mu fa dundee pour bañ a nekk poids lourd si nit ñi dem na Ndar yàgg na fa lool jàng na ci suñu baay Ahmad Ndiaye maa bay baayu Alaaji Cheikh Ndiaye maqamatul Hariri la fa jàng ak yeneen i sëñ ko tabarakallah saan xaaliqina yàlla atte demu njaar ndeem góor gu ñu wax Mama Joor sa doomi bay Gumba Amar dafa gis Seydi El Hadji Malick sopp ko lool ndax xam-xam ba ak naxwu je na mu rafete woon baayam maam Gumba Amar gisante nag Cheikh El Hadji Omar ca Lappe mu xam fa Cheikh El Hadji Omar baay maam ma nag li nga xamee ne yàlla woonale na ko ak Seydi El Hadji Malick mu sopp ko lool baayam ci boppam maam Gumba Amar di wax ne moom daal dafa bëggoon gis sëriñ boo xam ne dana ca jokk baay maam ma ne ko man de gis naa doom gis naa ngóor suñu wax Marifa Wade xam-xam ba doy na waar te itam tarixa bi muy bëgg a jàpp yaakaar na ne am na ci ndigal
baay bi ne ko ndax da nga mën fexe ba ma gis ko mu ne ko waaw mu ñëw ñaan Seydil Hadj Malick di waxanteeg moom ba mu d'accord lii ci Ndar la góor gi jóge Ndar ñu yónnee ca njaar ne ñu toppatool ko fa ñu toppatool ko kër gàttandu si ko ca kel boo fa la ñuy wàcc benn mu dal kër Baye Demba Coy Caam wala mbaykaan jaw wala góor gu ñu wax Maxa Gay fa la Seydi Hadj Malick wàcc yàlla te mu dem njaar ne ba mu gisante góor ga ba noppi bëgg dellu na ñibbi maam gum ma wax bàyyi maam ma ne ko sa waa ji day nanga ko wax ne ko daf fi mën a toog ba ma dee rek mu suul ma wala fu mu jëmbaanda moom te man mënatuma màggat la ba mu ñëwee wax ko Seydi Hadj Malick ne ko kon ànd naa ceeg moom danaa ko defal li mu bëgg fa la nekk ba yàlla te sama borom jël ko mu toppatoo ko sababu dikk fii tey ba ñu juddoo fi ñun itam tey yàlla nga ko jaarale ci Mama Joor ndax daf fi amoon ñaari xaritam yuy def commerce góor gi Jibril Guèye mi jur Yacine Guèye soxna Sarr ak góor gu ñuy wax Jibril Toob moo juróon Maniiru Toob waaye dafa daan ñëw ci ñoom ñu di ko jox marchandise muy wër ci réew mi di ko jaay ba mu fi jaaree nag ñu ne ko ñun daal dañu bëggoon ku ñu firil alquran mu ne la am na sama benn mbokk bu ñuy wax Hadj Malick Fawad déglu na firim alquran firim doy na ma ñu ne ko nag na nga fexe ba yàlla te ñu gis ko ndax mu dimbali ñu ndax soxla nañ ko loolu mooy sababu dikkuk Seydil Hadj Malick fii bi yàlla te mu ñëw mu dal ci kër góor gi Jibril Guèye booba sëngala fa nekk ca la dal fii la tàmbali wazifa ñu toppatool ko kër gële fi Sidi Ahmed nekkoon sa bopp Sidi Ahmed kër gu mag gi ñoom Zeynab wee la nekk foofu la Seydil Hadj Malick jëkk a dëkk foofu la jóge nag ñëw fii bi mu dëkkee fii nag mu fab kër ga jox ko taawam mu di Sidi Ahmed bi nga xam ne moom Seydi Aboubacar ñoo bokk ndey ak bàyyi te mu des ca Saloni nekk fii nag di jàngale mu ne nag madul toog te liggéeyul itam ñu di ko toppatool suuf waaye aman njaay joon waar booba moo fi nekk mu ne ko na nga bàyyi ma wax nguur gi ñu toppatool la ko de mu ne ko déedéet kon dañuy wax ne dama wéeru ci doole buur nangu yëfi jàmbur na ngeen ma bàyyi ak samay bokk suñ ma joxee loo xam ne lii mën naa ci jàpp man liggéey si moo ma gënal ngeen di ma jox suuf loolu moo jur jak saaw 1904 dafa Seydil Hadj Malick man mooy sama leen 1904 la judd yàlla ñu dul sa téere bi kurus gi yoru lu dul sa téere bi yoru lu dul sa téere bi li nga xare sa jàngu bi li nga saxal ba ñépp fex ma toroy si ku la roy jaxuti jaakarim la roy seexuna waaju ko roy sunnat Maodo mi dafa taxoon lex yooyu la rax su jota defoon na jàpp yi melax mi nu nayit dajaay bu sax carom ya dootunu saayama toroy si ku la roy Seexu Tijaan waaju Seexuna waaju ko roy sunnati yónneen bi deewu waaju ko roy si ku la roy Seexu Tijaan la roy Seexuna waaju ko roy sunnati yónneen bi deewu Hadj Malick dundam yëpp daf ko jeexal ci jaamu yàlla ak wéetal boroomam mboolem jamono yi fa fekk seen Hadj Malick ma ngi ca jàkka ja majuru si peeg ko waxambaane yi mag ñi sëriñ si muy def lu jafe di jàngale seen Hadj Malick di ubbee di sax di faj aajo yi di tudd yàlla di sabba ci wenn waxtu ma nga jàngale fànn yépp yaqra'u hada wa yulaqinu hada wa yufti hada wa yaqdi haajata hada maa dikri wa tasbila tawaan ma ngay jàngale ma ngay gàgganti ma ngay ubbee mi ngi faj aajo yi mi ngi tudd yàlla fu mu toll mi ngi sabbal yàlla su fu jógee ma nga dem ca tool yi di dund suuf si
kon nag والحاصل دال والحاصل أن تعديد ما لهذا الشيخ من الفضائل والإخبار ككيل أمواج البحار أو تعديد أوراق الأشجار من اللي دق دال سيد الحاج مالك li mu làmboo ci ngëneel ak i solo mi ngi mel ni nga fekk géeji duusu géej yi nga bëgg leen lim wala nga bëgg lim xobi garab yi xanaa daal li ko Cheikh al Khalifa wax rek li ko Khalifa wax daal mooy frank lay rek son maam sama bàyyi nee na sama maam lillahi darruka yabna lakramayni abal mansuuri ya xasuna al axlaaqi wa chiyami كم جئتنا بتصانيف منمقة نفع البلاد لوجه الله والقلم وكم رفعت منارات الشريعة كم أحييت سنة خير العرب والعجم وكم رفعت منارات الطريقة كم سقيت فيها الورى من وردها الشبم رضيت ربك لما كنت واضع أقدام على قدم المختار القدم سيد حاج مالك سيد بكر نينا moo woo naa sag baax yow doomu ñaari way tedd ñi yow bàyyi Mansuur mi suma turandoo yow mi rafet jikko moo kam rafaata manaarati shariati moo xaaji Malik manaaram sharia nan la day ci nam ko yëkkatee ku ko bëgg lim da nga tàyyi ba kam axyayta ak bari na bu dundale sooti xayri wal ajami وكم رفعت برنا بميكتي موم سيد حاج مالك منارات طريقة منارم طريقة كم سقيت برنا بو ناندلي فيها ci طريقة الورا من دي فيب من وديا ci ودو شي مداجي سد الله يا رسول الله يا أفضل الورى فها نحن في ضيق سديد تراكمي فها نحن في ضيق ولم نرجو فارجا سوى الله والهادي لسبل المكارم صدقت على ما قلت في عود ديننا غريبا كما في البدء يا خير الرايم إلا يفجأل آلنا آل قربة كي وخلي كريتان كم نطومي تقف لكو نجي جاج سلمان آس لجيم رسد نفسي لجيم تريومي كوي سنان باخ سنان نغاكو تريو مانجي كايدم فوتخاو جاك يانجرير سيد الحاج مالك كفتي سلامي sooy waxu mbaax waxal koko demal Ndar demal jël Jóob ba Kawlax demal Podor imam boo fu woo labbayka lay wax as liggéey na ko te as alquran ñaareel ba mooy lan sunas rasul la teg ay ndëgum jëf lii mu jëf as demee fu ko liggéeyal sunnaa tax Maodo xëy woo rasulullahi te naan ko danaa dekkal sa cër fii saxal na ko te cër bii ku koy dekkal da ngay muñ nga fag nga am ci coono yi fokkit noone sunna na toola ko laas da ci dekkal gi caay nattu ak xatal ngir ak beesalaat sunna am si Maodo wayoon na ko Haj Malik ci gën a gàtt huwa aynul waxti li gën a gàtt lisaanul xasri aynu waxtihi wa lisaani asrihi لا يرى في وقته غيره ولا يسمع فيها صوته حجما قد شبه كثير من الرسول خلقا وخلقا أكبر لمنور مصطفى تبند أكتجك ومن لا إله إلى الله في الله لله أطافنا أمره برمس اسم الجليل الله 66 يلا لا دبار جابوا ترتيبسو يلا لا دخ تبدي بلا يار بروسول لا تنيامو jaar bayit mu ngi ko def ngir yàlla nii la def ba jeexal tàkk dundam suuf ba mu koy jeexal ñu calculé ko mu tolloog allahu di 66 aj naa di ndeysaan ku rafet la woon ku jëkki cër la woon
ku jëkk bind la woon ku joti cër la woon loos wa dafa génnoon tàggali ko maqalam am doom bi baat yoo xam ne bu jàppaan ba mu ruus ci diggante ba da ngay defe ne galaas bu sew lañ ci toj jéba dafa yaa dafa am sàkk yéen ñi dafa sokkonte lofulu nag yi bët yi la ca war a ñuul def ne kukk la ca war a weex daf ne tal ku bàyyi ko cër ay yeeram dafa jotoon te jekk Sidi Hadji Malick lépp loo xam ne lii melal nañ ko ci téere yi ci Moustapha mooy meloom ci zahir ak ci baatin musu lay ragal nag ku dul boromam ngir yàlla daawul dox sax bari na daa néew na lu mu gestu ndax noonu la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam am na nag ñu bari ñu ne nabi lu tax daawul gestu day janoog ginnaawam ñu ngi janoog kanamam gestu nag dañ kumpay tax bu fekkee sa kanam ak sa ginnaaw yem soxlaatul nga gestu jombul moo gaar ñu mel ni moom Mawlana Sidi Hadj Malick radiyallahu taala anhu tubaab fakkaana ahsanal xaaliqiina leex yee xatul woon sa tënk bi xet ñi ci ginnaaw bu loolu wii nag saayiram booyo boo nga ne moo di carte d'identité Moustapha wala photographie te it sax dëgg-dëgg waxoon naa leen niru na ko xal-xan waxul xan xal-xan laa la doon wax xal-xan amul sax amul solo li am solo moo di xul xan mi nga xam ne ci la yàlla taggi ngën ji mbindeef di ngeen ko jàggee yéen ñëpp kooku moo di ki nga xam ne loolu mu jikko boobu mooy bi nga xam ne ku gën koo gën ci ku gëni boobu nag la ko pil ne bi bàyyiwul ci dara aka ragaloon boromam aka sàmm woon aka seloon ak moytu musula jéggi rëddu sariya mu pressé loo ko jatambal du ne wa tilka hududullahi mu taxaw su ko romb mu téye ndax la ca tegu ba ma yedda xadda hududullahi bokkoon na ci jikkoom yi mu niroo mbindam yi mu niru rasulillahi te bindkat yëpp bind ko sunu góor gu baax ga fees dell ak leeri yàlla di Mawlana am Cheikh Ahmad Bamba di sunu wéeruwaay Cheikh Sahdou Abi ak bindkat yi bind yëpp melo yi ñu mës a indil Moustapha ne ne leen bi yéen ci gën a yéem dafa dul woon ndaama loo naw sa bopp ci njool ñu ne bu ne bi àndeek yow moo lay sut bay xaadim way na way woowu kaana yatoolu kulla man masaw bi kulli zaman wa kaana waasi ala yahaku bi tabassumi kaana yatoolu kulla man masaw bi kulli zaman wa kaana waasi ala يضحك بتباسم كان يطول كل من مدعو في كل زمن وكان واسعا يضحك بتباسم كان يطول كل من مدعو في كل زمن وكان واسعا يضحك بتباسم mbokkam mu Sidi Hadj Malick radiyallahu taala anhu feelu na ko ñooñu lu ñu wax am na rawatina lu ñu bind Maodo ne na yem si يمسك
مختار بالخدم من يمشي تنفوا أولا وهو دايل من ماذا ولو كان بمن سوالنا وسريا يا إلهي وسيا فادنا أن محمدنا مختار بالخدم من بين كلمي أتى النبوة عند ثابت الكتب يصاب الأوامر nee na rasulullahi ku tey dox la woon tànk yi ndànk la koy yëkkati ndànk la koy tëral waaye nag foo ko fekk ku mandal ku mu doon moo lay sut doonte dañ la askanem njool sax walaw kaana min man di tëjali ñun ñi muy li Xaadim wax ñooñu lu ñu indil doy nañu ndax lu ñu wax ci alquran lañ ko jële ak ci sunnas rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam aka tabe woon Haj Mali aka lewetoon aka bari keras aka bari kóorëre aka bari yërmande aka rafet xol aka maandu aka mën a ndibbale aka bëgg xeeti Mustafa yépp aka bëgg mbindeefi rasul mbindeefi yàlla yépp rawatina rasulullah aka laa biir Sidi Hadji Malick aka bañ góor gu ruus Sidi Hadji Malick aka fonkoon mbindeef bu yàlla bind mu mu doon aka fonkoon ni kilifaam aka ormaloon njabootam aka rusoon ay taalibeem aka leen joxoon cër bu yàlla nangu ko jox sa moroom aka oyofoon ku ragaloon dara jala musula bind li bindam di bari mukk bay yaajoo xam ne demee di jëm ci boppam la mbaa taaju mu rafaa ngir ragal boromam aka amoon fasaa aka amoon maxaarijul uruf aka bari woon ay boole aka bari woon ay génn aka rafetoon tajwid aka rafetoon tartiil aka mënoon ruyu kenn melu ci woon ni Sidi Hadji Malick tey ku daloon taxawaay li ci julli ku saxoon rukkoo la ku saxoon sujjóot la ku jekkoon ku jekkoon toogaay taayaam la ngir ragal boromam sama papa Alaaji Ilimaan Sakho yàlla doolu yërmande mës naa wax ne sa góor gi bu ba nga xam ne moo rafet mus dëju bay taaye fab tànkam day joor bi féetale ko samp baaraamam yooyu gi wiccax baaraam bi nee na man nag da daan taay moom taay bu metti parce que téere yi ñenn ñi dañ ne ñii ngay def ñenn ñi ne fa nga koy yëngal sama papa ne Xaaj maa def ko daan yëngal boo am doole moo wax loolu ku jotooni cër la mën suuf ku rafetoon la Alaaji Seex Njaay nee na balaa nga xam ne Sidi Hadji Malick rafet nga jox ko ndox muy jàpp bay foroote cëram yu gudd yooyu te da ngaa dégg ne ndox mi dafa fiic li serete bu jógee ba teen tudde yàlla bu dee nawet ba mu sol karabat yi jëm jàkk ja da ngay dégg karabat yi naan tap mun a rabbana ilayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka musik rabbana ilayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka musik العروبات حلا ضر في رجب مولانا ثم المنادي ينادي مسمع الفاهم مولانا ليل العروبات حلا ضر في رجب المنادي ينادي مسمع الفاهم مولانا ليل العروبات حلا ضر في رجب مولانا ثم المنادي ينادي مسمع الفاهم مولانا ليلكم قد حل في خيمة من أطهر الخيام مولانا ليل
مولانا ثم المنادي ينادي مسمع الفاهم. Seydi Aboubacar Si radiyallahu taala anhu nee na bu ñëpp dee kaamil Seydi El Hadji Malick akmal la, bu ñëpp dee faadil muy afdal. bi nga xamee ni nit yàlla yi jóg nañu kenn ku nekk di wut dafa seet loo xam ne lii bu ko jàppee dana ko pentiire loo xam ne lii lépp lu ko yàq du ca mën a agsi mu fab tariqa Cheikh na Ahmad Tijaani di doxal tasawuf muure ko sunna ba nga xam ni seytaane du ko ñeme, kuy fa du ko ñeme. ndax dañoo wax ni diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nanguwul xumb, nanguwul neex, nanguwul yomb. bu ko defee rek am na leneen lu ca seytaane di dugal ci loo xam ne lii ka ko doon sos dana ko naqadi te doon ko mën a dindi. moo tax Seydi Hadji Malick ba mu ne cëpp maratib yi bari mu ne awliyaaw yi day ak seeni asraar bu ñu yeboo jël, waaye man Seydi Hadji Malick léegi nag man gannaaw jóg naa xeeñ ca wewa man daal fi si yonent bi tegoon tànkam insha allahu taala foofu laa koy teg. góor ya ko daroon di ashabu rasul duñu dara lu dul ay góor te bëgguñu lan lu dul lu baax, te man nag fa su ma yéene ëllëg ñëpp jub leen ñu dar yonent bi may am lu ma wàññi fa ñu taxaw rek lay taxaw ëllëg insha allah. ba tax lépp lu ànd ak bakkan mu fab ko sànni, fab tànkam teg ko ci siraatal mustaqim, fab sunna si yonent bi muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam lu mu def muure ko ba nga xam ni kenn ku bëgg a bànneexu da ngay defee ni fii dara nekku fi ndax weexaayu ba ca kaw. moo góor a ngoog goo xam ni moo bari xam-xam te wanewu ko, góor a ngoogu goo xam ni moo bari diine, góor a ngoogu goo xam ni moo selli jëf te rafet la ko. dafa ni man Seydil Hadji Malick taalibi ak doom nii ku jub maa li gën a jub, muy lu mu doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ni ana jaddu kulli taqiyin, yonent bi nee na kuy ragal yàlla man yonent bi yàlla yónni maay sa maam. bu fekkee ne yaa nga dëkk Éthiopie maay sa maam ndegam ragal nga yàlla, boo dëkkee ci biir Quraysh sa ragaloo yàlla jotu maa yow dara. ki yàlla di jiital gaa ji topp ko mooy ihdina siraatal mustaqim, te ihdina siraatal mustaqim kenn du ko digle toog, da nga cay jiitu gaaña topp ca boo àggee ñu àgg. boo woyee nit ñi ba ñu ñëw ba egsi ci yow da nga leen di wax maa leen woo, waaye dañ ma leen a wooloo ka leen woo nga nële, waaye doo leen ni mooy man. ay maa ngi loolu yàlla musal na ko, ku ñëw wax na la foo jëm. yàllaa ma ni wooteel woote naa, ñëw ngeen du pour man, maa ngi yéen a bokk ku nu woo yàllaa nga ngeen nan def nii rek ànd ci dëgg bokk jëriñ. mu ni taalibe yi liggéey leen, ñu ni cell mu ni waxuma liggéey jox ma kat liggéey jëriñoo laaw. mu ni man Malick benn doomu soxna du dem ëllëg yawmal xiyaamati di ma lay dara ni maa la tee def dara, doo ma ni maa la tee jàng, doo ma ni dama doon liggéey di la jox ba defal yu ma yàlla dara, doo ma ni dara bi ngay ñëwee daal woo naa ndaw lu ñu yónni woon laa woo naa la wax na la ki ma yónni woon ni naa la woo wax naa la li mu wax, soo ko defee sa leetar yow la ñuy tontu, man kenn du ma tontu. Allah ya rasulallah ya afdalal wara faananu fi diqin mosul neex lii waxoon na ko baas xam ni day wéet ndax sunnas kese yombatul wa aada ilayna bibtihaajin lu sunnatin muniiran lana malaahu narda wa nahtadi tasaara jumaa yi bu njëlee nga dégg naasiril aq bil aq jiy dal kën su la sam jay dal laa jay dal Seydil Hadji Malick neen ama wasifatu bila inkaari la sala soxna minis Cheikh Faare. Cheikh Ahmad Tidiane nee na képp ku jàpp sama werd dugg ci sama tata bu mu bàyyi mukk jàng wadifa wala si werd na werd di wadifa, te képp ku taqoo nag sama werd taqoo ak sama wadifa danaa ko warlu ak sama rammu yawmal qiyaam, ndax sama maam moo ma ko warlul ci biir ma ko jox.